sëriñ bi moo ñaan sunu borom ngir mu may ko borom Daarul Muxti ndax am na fu mu ko doon yittewoo ngir borom Daarul Muxti féete ko fa loolee moom la sëriñ Moussa Ka di wax ni borom Daarul Muxti bi muy feeñ fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ca Mbàkke Bal kon bi ko sunu borom mayee borom Daarul Muxti itam nag da ko bàyyiwul ak kenn moo ko taxawul boppam ndax sëñ Moussa ma ngay waxaat ni sëñ Moussa Ka Bamba ko yor ko ci waxtu cheikhari muy bi muy ndaw te mësta tàggoog moom li waxtil kibari muy bi muy mag Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam kon sunu borom la sëriñ Tuubaa ñaan ku ko féeti fii ko borom Daaru Muxti féeti ci liggéeyam bi mu may ko borom Daarul Muxti sëriñ bi waajal ko ba bi nga xamante ni noonu yi taxaw nañu ngir gàllankoor yoonu sëriñ bi gàllankoor wooteem bi ba tax ñu jël ko yóbbu sëriñ bi daf ko bàyyee njaboot gi ak yoon wi li wax ni ku ñëwee dañu laa déey sëriñ bi daf ko waajal ndax bi mu ko koy bàyyee booba borom Daaru Muxti ci fanweeri at la toll fanweeri at bu nu ko doon xool tey mooy ku juddu atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent 1994 ñooñu ñoo am tey fanweeri at jàpp naa ni ku juddu 1994 tey boo ko bàyyee woon ak njaboot sa kër waxuma yoon de sa kër dem Ndakaaru te bi ngay dem bàyyeewoo ko ay dépense soo fa defee weer boo dellusee doo fekk kër nit ñi dañuy dem kër gi dina tas waaye moom nag mel na ni sëriñ bi nattu na ko yebal ko jox ko lettre ngir mu yóbbul ko gouverneur te booba gouverneur amoon na ay sañ-sañ ay pouvoir yoo xamante ni ku mu woo nga ñëw mu dagg sa bopp mbaa mu tëj la mbaa mu gas la suul mbaa mu def lu ko neex kenn du ko def li tubaab bi wax demande d'explication ni ko lu tax nga def ko kon borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa moo ko waajal mu bàyyee ko njaboot gi jëli naa ci Abdul Xuddus Mbàkke mi doon noon ñaareelu xalifa borom Daaru Muxti mu ni ma waajuram de nee na ko bi ma tàggoo ak sëriñ bi Mbàkke Bari mu bàyyee ma njaboot gi dem Ndar ndigal yi njëkk a bàyyi ko ci borom Ndar muy gouverneur ñëw ci borom Daaru Muxti mooy daf ni ndaw la boo demee neel Ibra Fati Mbàkke Bari googee na fa jóge mbaa bu ma ko fekkee dinaa lakk kër gi ci seen kaw sëñ Abdou Khoudoss nee na borom Daaru Muxti ko wax ni ko ndaw da de la ma ko tontu mooy ni ko fii de dinaa fi jóge ndax bokk na ci li ma sëñ bi digal waaye jëf jooju mu wax de xanaa day jaar ci sama néew ba noppi doog koo def loolu moo tax bi nawet ba jeexee la fa bàyyi ko ñëw Mbàkke Bawol bi mu ñëwee Mbàkke Bawol itam amoon nañu ay jafe-jafe ndax borom Daaru Muxti waxtu ràññ la tàggatoog sëriñ bi booba wax set ñeenti fanatee mu teru amuñu am nawet foofee ca Mbàkke Bari ba tax na bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol amoon nañu jafe-jafey dund borom Daaru Muxti nekkul biir Mbàkke waaye dafa ñëw sañc fa tolloog Mbàkke soo bëggee xam fan la mooy Cheikh Mamadou Yadalim sëriñ bi feebaramam nekk nga xamante ni sëñ Mamadou Yadalim mi ko sëriñ Fallu tuddee mooy tabax barab ba foofee fa la borom Daaru Muxti sañcoon bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari am na jafe-jafey dund am na jafe-jafey dëkkuwaay ndax sëriñ Saalihu Mbàkke boo demee ci téere bi nga xamante sëñ Xalil moom sëñu Soab sa ak soxna moom i Saalihu moo ko bind nee na maamam sëñ Saalihu moo ko nettali ni ko borom Daaru Muxti de am na bis boo xamante ni ci am saq moo xamante ni bii dugub da ca néewut moom la bérés ba mu set mu lal ca
ay malaan dugal ci njabootuk Serigne Touba gi ñu fanaan ca biir sàq ma moom mu tëdd ci buntu sàq mi ngir luy lore lu mel ni jaan wala jiit wala bu ñëwee yem ci moom bañ a egg ci biir sàq mi ci njabootuk Serigne Touba gi. kii fi toog di xalifa borom Daaru Muxti di Serigne Bassirou Anta Niang moom itam nee na Serigne Abdou Lahad Mbacké nee na ko Baye Thierno day bi mu bàyyi ko Mbacké Bari am na bis boo xamante ni ci ron ak dimb garab la ci ron ak dimb fa la lal fanaan fa moom njabootu sëriñ bi ba bët set ndax ñàkk ay néeg. amoon nañu jafe-jafe dund ba borom Daaru Muxti dégg ku yor am sàq moo xamante ni sàq mu jéeg la sàq la moo xamante ni mbër boofu law na ca mooy borom sàq ma jëfandikoowul dugub ja ba mu nawet fa ba ñax googu ñuy wax mbër boofu law ca ba noor ba ñëw ba mbër boofu ga wow ci kaw sàq ma borom sàq ma ñetti dërëm la ko doon jaayee borom Daaru Muxti yónnee ca ni bu ngeen demee nee leen ko na ma lebal sàq mi saa bu fi sunu borom indee ñetti dërëm ma fay ko. ba mu demee borom sàq ma ni ndaw la boo demee neel Cerno sama sàq mi leblewut mayewut sarxewut dama koy jaay ñetti dërëm laa koy jaayee su amee ñetti dërëm ma jaay ko sàq mi su ko amul nag dama fi bàyyil sama sàq. ba ndaw la ñëwee wax ko borom Daaru Muxti ci ëllëg sa ca takkusaan sëriñ Ahmadu Ndumbe Xabaan indi fa ñetti dërëm def ko addiya borom Daaru Muxti yónnee jënd sàq ma. jëmm jooju indi addiya ji nag di sëriñ Ahmadu Ndumbe Xabaan da doon jàmbaar joo xamante ni li sëriñ bi nekk ci géej gi yépp fenn fu nekk bay na fa lu nekk dugg na ca lu mu am indil ko borom Daaru Muxti mu def ko ci dund bi mu doon dundalee njabootu sëriñ bi. soo demee ca marché bi ko sëriñ Moussa Ka defal muy sëriñ Ahmadu Ndumbe ma ngay wax naan Bàmbaa ko jox mbindum loxoom naa ko sasal ma say moroom jëwriñ nga tool bi yaay boroom jihaad yi béykat metti na mbooleem murid yi mu ni leen maam Cerno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéeyi leen te jox ko Bàmba tukki na mbooleem murid yi mu ni leen maam Cerno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéeyi leen te ko ci Bàmba tukki na. kon li mu njëkk a am ci jafe-jafe mooy ay néeg yu ñu dëkk ba ca topp mooy ab dund bu ñu dunde jafe-jafe yooyu yépp ba mu amee sunu borom ñëw ak ab dogalam foofee borom Daaru Muxti sañ sunu borom wàcce fa tawat sëñ Mouhamadou ya daal di wàcc ab liggéey rakki borom Daaru Muxti sëñ Ahmadou Dam Fati wàcc ab liggéey Cheikh Mahamadul Amin Baara tawat Cheikh Moustapha al Karim tawat sëñ Baara sëñ Cheikh Khady nettali ne ma mi doonoon ñetteelu xalifa borom daaru ni tawat ji metti woon na ba dañoo ñëw ni borom daaru sëñ Baara de wàcc na liggéey nee na borom daaru bi mu ne bërët daraaj yi mu soloon nefer xen ne daraaj yi dafa xotteeku nee na mu ni Mouhamadou Lamine kay xanaa sunu borom dana mu ci rus nee na daal di dugg ci néeg bi sëñ Baara nekk mook sëñ Baara ba bi mu génnee daal di sant yàlla daal di dem daal di jàpp julli ñaari rakka tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow yàlla maa ngi lay ñaan njabootuk sëriñ Touba gii mu ma bàyyee suñu naree dem sëriñ bi ñëw ma naan ko barabu diwa ngi nii barabu diwa ngi nii barabu diwa ngi nii yàlla jëlal sama bakkan bi ak bakkanub soxna Faat Isa Jóob sama waajuru jigéen wi ak bakkanub kii nga xamante ni moom laa gisagoon ci njaboot muy Moodu Awa Balla da nga bàyyi fi njabootuk sëriñ Touba gi sëriñ Touba bu mu ñibbi si mukk ma di ko laaxan njabootam gi bi mu ñaanee loolu mu mel ni sunu borom nungu na ñaan nga ndax kuñ daan wax Mor Mbakkeloo moo daal liqaamal borom Daaru Muxti moo daal di wàcc ab liggéey moo tax sëñ Moussa Ka nee na bi borom Daaru Muxti defee ñaan gi
Mor Mbàkke Lo ma daal di xaamal Ceerno moo daal di faatu far jotaale Ceerno mu mel ni ñaan gi mu ñaan sunu borom moo jël bakkanu sëñ Mor Mbàkke Lo bàyyi fi yéene ji borom Daaru Muxti amoon muy bakkanu waajuram ak bakkanu sëñ Mor Awa Balla ak njabootu sëriñ Tuubaa gi. loolu day wane ni borom Daaru Muxti waxuma la bëgg sëriñ Tuubaa waaye bëgg sëriñ Tuubaa gi mu bëgg sëriñ Tuubaa dafa sar ba mu bëgg njabootuk sëriñ Tuubaa ba njabootuk sëriñ Tuubaa gi gënal ko njabootuk boppam gi. borom Daaru Muxti man de li mu jàppe woon sëriñ Tuubaa xaw ma ko waaye li ko sëriñ Tuubaa fayee itam xaw ma ko. kon ñetti jafe-jafe ngi noonu. ñeenteel ba mooy ban ceddo yi ñi fi newoon ñetti noonu yi fi newoon muy ceddo yi tubaab yi ak ñenn ci doomi soxna yi nga xamante ni bëgguñu woon sëriñ bi dellu siwaat taxoon na ñu nekk ci ay pexe. borom Daaru Muxti am na ñetti at ba mu amee jafe-jafe yi néeg ba mujj mu wut kër dañuy jekki ba guddi rek ceddo yi ñëw taal kër gi ci seen kaw ñu génn lal ci biti bu néeg yi tàkkee ba jeex bu ñu xëyee sëñ Ahmadu Ndumbe Xabaan ànd ak dongo yi dem gori am ngeer ñu ñëw lakk ko lakku dóor ñu de gori gayet ak ay laat ñëw takkaat néeg yi boob rabat xaddaat néeg yi ba muy ñetti at yoo xam ne at mu jot danañ ñëw lakk kër gi. loolu sëñ Moussa Ka ma ngi koy wax ca marché borom daaru bi di wax ni ku weddi laa jël soxna Faati Silla muy soxna Faati Silla libaas mooy waajuru soxna Moominatu bintul Xadim mu ni nag ku weddi laa jël soxna Faati Silla moo teewe démb teewe tey am ful la am na ca kër ga ñetti at di lakkaat at mu taxaw mu lakk ñu lakk Ceerno lakkaat ñetti at yoo xamante ni dañuy jekki ba guddi rek ñu ñëw taal kër gi. loolu bokkoon na ci jafe-jafe yi nga xamante ni borom Daaru Muxti amoon na ko foofee mu nekkoon te tawat ja am fa ba mu doon ñaan googu itam dafa dem saate ci sëriñ Masoogi sëriñ Masoogi da daan def listixaar moo ñëw listixaar di borom daaru fii nga nekk day dafa nekk ci ngirum jinne da ngay toxu guy gële guy nguraa nga dem sanc fa. borom Daaru Muxti ñëw ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett 1898 fekk na booba sëriñ bi dem na ba am ñetti at yoo xamante ni bu dul baatin kenn xamul ci moom dara mu daal di ñëw sanc foofee di guy nguraa nga xamante ni fa la yaa xafaara zunub sëriñ Cheikh Awa Balla gane jamono. ba mu sañjee ba noppi am na sénégalais bu nekkoon Gabon ñu doon ko wax Abdoulaye Ndour mu gisanteeg sëriñ bi yóbbante ko ay leesar ni ko boo demee am na sama taalibe sama rakk ju fa nekk nga joxal ma ko lettre yi bataaxel yi. bi mu ñëwee ci lay laajte ba ñëw guy nguraa fekk fa borom Daarul Muxti mu jox ko lettre yooyu nga xamante ni bii sëriñ bi moo ko yónnee ca lettre yooyee am na ca bopp ca la ko jox ndigal ni ko demal fa ñuy wax guy tàggoo nga sanc fa te boo demee nga tudde ko Daarul Manaan mooy ki nekk diggante Touba ak Mbakke. borom Daaru Muxti mi ngi ko sanc ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer 1900 foofee fa la nekk ba ni sëriñ bi ñibbu si. kon taxawaay bi nga xamante ni taxawoon na ko bi sëriñ bi tukkee muy taxawaay bu mat sëkk ndax bi ko sëriñ bi di bàyyee yoon wi suñu ko doon melal ci ab taal sëriñ bi dafa ñëw taal ab taal muy sos yoon wi tubaab bi ni ko taal bi doo ko fi taale yow mi taal bi bu ñu la jëlee yóbbu taal bi du am mat kon taal bi dana fay mu yoonu murit bi ñu jël sëriñ bi yóbbu ko mu bàyyee borom Daaru Muxti taal bi borom Daaru Muxti jël kaalaam takk ci ndigg li fépp fu mu yaakaar ni matt am na fa rek mu dem yanu gàññ ñëw di sotti ci taal bi ba mujj bi sëriñ bi ñibbisi
taal boobee moo fi bàyyi woon muy ab taal mujj na waxuma ab sëb waaye mu doon ak daay su fekkoonte ni itam dañ koy melal ci garab ni sëriñ bi dafa jëmbat as ngarab tubaab yi jële ko fi ni dañ ko yóbbu garab boo ko jëmbatee te kenn suuxatu ko garab ga du dund ñu jël sëriñ bi yóbbu ko mu bàyyi fi garab gi mooy yoon wi ak jaboot gi borom Daaru Muxti jël kaalaam takk ci ndiggam fu mu déggum ndox rek dem yenu ca ndox ma root ca ndox ma ñëw di suuxat garab gi ba bi sëriñ bi di ñibbisi garab gi doon na garab gu meññ ba kenn ku ci nekk di jëfandikoo ci meññetum garab gi ba defe ni yow donga kon taxawaay bi nga xamante ni bii moom la taxaw bi sëriñ bi demee ci géej gi taxawaay bu mat sëkk la ndax sëriñ bi tubaab yi nattu nañ ko 2 téeméeri nattu ak juróom-ñetti fukki nattu ak juróom muy tolloo ak ay baqara te nattu bu ci nekk jël na bakkanu doomu aadama waaye borom Daaru Muxti mi nekkoon ci jéeri ji itam mu bàyyee ko njaboot gi nattu bu nekk teg nañ ko borom Daaru Muxti ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi